Baye Cheikh day moom day ku nga xam ne ci ñi yàlla fayee borom daaru la bokk mu amoon lu mu yan woon te loolu liñ ci li ñu seetlu ba yaakaar ko gëm ko mooy ne moom bi muy tuut tànk balaa muy dal jàng la ko borom daaru boole woon ak sëñ Modou Balla ne ko dénk naa la ko waaw maa ngi dénk na ko ay yoon ba bi mu waree dem daara sax bi sëñ borom daaru yónnee di ko laaj ci Karaacil sëñ Modou Balla dana ko sëñ Cheikh daa tuuti lool waaw ndax am yërmande ci moom waaw relation boobu mooy dox di dox ba wax nañ ne am na bis borom daaru di dem njaareem ñu fàtte ko ci lal bi waaye daa taxaw ci àll bi ñu dëpp aw fas mu dem mu jëli ko andi ko ñu ànd ak moom dem xam nga ñoom nit yàlla yooyu seenu bëgg mi ngi ci la yàlla cërale kooka ak lam ko yen waaye du bëggeelu ko gi dox diggante bi ñuy wax affection waaw bu doon bëggeelu ko saayir loolu itam bi nga xamee ne ñëw na ba toog daal nay feeñ waaw njàkka ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi bi ko borom daal di digal sëñ Modou Balla ki mu yónnee woon dana ko boo demee te fekk mu fatu nga jaar ci sëñ Cheikh Khady noonu la def jaar ci Baye Cheikh mook Baye Cheikh ànd ñëw ci sëñ borom daaru bi ñu agsee Baye Cheikh daa bëggoon a jóg bàyyi leen ko ñaari kilifa lañ waaye borom daal da ko ne toogal mu toog borom daal jox ndigal sëñ Modou Balla ngir mu defal ko jàkka jooju ci biir waaye xoolal bi ñu demee ba ñuy defaraat moom moo defaraat jàkka ji moo ko karle ni mu defaree maqaama defare ko bayti defare ko jumaa ji waaw muy ku nga xam ne dem nañ ba bis këram lakk keroog bi ma déggee ñu ne këram daa lakk dama leen ne xam naa suñu borom da doon wax ne xool leen ki nga xam ne defal na may milliard ba noppi dëkk fu nga xam ne day lakk waaw doon baax lewet waaw bëggoon sëñ Moustapha sax wettili ko bi sëñ Modou Balla nelawee damaa ñëw siyaare ko mu ne ma ba na gën déwén du ma jóg fi sëñ Moustapha waaye noonu la ko defee woon waaw ba fii ñu denc tey sëñ Moustapha moom xamoon na ko ndax bi muy defar bayti bañ ak si foofu ñu doon taxaw liggéey bi am na ci njabootam ku ma wax ne ma bi mu leen laajee ñu ne ko ñoo ngi ci fa ñuy jànge alxuraan da leen ne mbaa digg ba karle wu leen ko waaw mu ne leen déedéet ñu ne ko déedéet mu ne na ngeen ko bàyyi noonu danaa leen joxub tàppi ngeen def ko fa sëñ Moustapha sax mën naa mu jox leen tàppi ba fa newoon bi sëñ Moustapha nelaw sëñ Moustapha ko fa teg waaw lewet tabe bëgg borom daaru bëgg yàlla nu ngoo am kilifa waaw nu ngoo am kilifa waaw ndax bi nga xamee ne sëñ Modou Balla nelaw na ba mu nekk ak sëñ Moustapha itam bu ñu àndee da ngay defe ne moom mooy kilifa ak sëñ Moustapha waaye bi mu toogee nekk borom daaru ñëpp xam nañ ne naka jekk Baye Cheikh doon kilifaam ndax sëñ Moustapha bâtiment bi mu dëkkoon ci Touba ci kër gi ci Touba da koo génn jox ko benn wata bi mu yoroon mu yëkkatiwaat jox ko yëkkati ñaari soxna sëñ Modou Balla jox ko waaw loolu lu jaaxaan waaw borom cër la ndax ku xool xam sëñ Moustapha du nitu àdduna benn ñaareel bi nit way juram dafa foor ci moom lool mu yëkkati ñaari soxna yi borom sëñ Modou Balla jox ko loolu du jaaxaan waaw yàlla def itam yàlla moom ku xaral la mbaax gi ci moom man ñi ma xam ci njabootam ñëpp doon nañ ko ci moom kii nag moom moo ne ci bopp bi ni ko yàlla defee mu ne ci bopp bi it noonu la tibbee ci mbaax gi waaw noonu la ci tibbee boo demee Europe diaspora bi damay wax toujours ne diaspora bu sëñ Mourtala jàllee ak sëñ Mouhamed kii lam fa am ci aw nit xaw ma ko keneen koo fa am waaw da nga dem sax ci nekk nga xam ne du bokkul ci tariixa murit nga gis fa fotoom boo ko laaj ma ne kii sama xarit la nga xam ne waaw da leen daan woo fii ñu di ko gane si at mu ne ñu ko daan gane si waaw te diplomatie lu baax la mën a jaxasoo ko nit mën a jaxasoo ko xam ne kii bokku leen sax tariixa ak Sénégal niñ bëggee ay fanatisme
waaye moom dafa gëm fu kullu muridin yuridul muraad waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax. bis bii nag mën naa wax ne lu bari jar naa tax ñu teew fi jëmmi sëñ Abdou Mbacké képp bu ko woote woon jëm ci mbiru boppam itam daañ fi teew ndax digganteem ak nit ñi digganteem ak ay bokki boppam muy lu ratax lu baax lu rafet lu mu ji ci biir digganteem ak nit ñi kon moom bu woote woon lu dul ci mbirum Baye Cheikh it nit ñi daañu ko wuy si rawaate nag bi mu wootee nag ci mbirum Baye Cheikh ci barab bi ñu toog nga xam ne fii la doon liggéeyale borom Daaru Muxti fii la wàccee ab liggéey muy ne bii ñu jàkkaarloo di ko xam ne kii bu yemoon ci maam Thierno waajuram rek doy na sëkk waaye yemul ci loolu daa liggéey te ko liggéey añ daa liggéeyal borom Daaru Muxti liggéeyal magam sëñ Modou Abala mi ko borom Daaru Muxti booleeloon nga xam ne bi ko borom Daaru Muxti boole ak sëñ Modou Abala mën naa wax ne xoolutul dara lu dul fi ko borom daaru joxoñ rek mu nekk ak moom ba gisatu ko mu nekk ak sëñ Moustapha ak sëñ Abdou Khoudous ba sëñ Abdou Khoudous jógee bi sëñ mu nekk nag borom daaru bi mu nekkee borom daaru nag mu liggéey fi liggéey bu yoo xam ne bii adduna bépp teg nañ ci seen bët mu tàmbalee ci biir jumaa ji tàmbalee ko ci kër borom daaru Muxti gi nga xam ne moo nekk fii ci penk soowu jumaa ji lu fa mat a def na ko fi waaye yëmut ci loolu am na mbaar mu mag mu nekk buntu kër gi nga xam ne mën nañu wax ne mbaar moomu ay millions la te ku soxla ci dëkk bi ci ngay dem moom mu liggéey ko mën naa wax ne itam yëmut ci liggéey loolu waaye mu boolewaat bokk yëpp àndandoo topp yi gannaawam waaye mu yëmut ci loolu mu boolewaat nag mboolem taalibe yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñaan gii ñu ko fay defal ci biir kër gii yàlla na ko ci yàlla jotale ak mboolem bokkam yam fekk ak jullit yam fekk te yàlla tas nu ci seen barke di siyaare si Abdou di siyaare bokki njaboot yëpp di siyaare waa kër Baye Cheikh yëpp di siyaare waa kër Maam Thierno yëpp. kon mbokk